بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه yonent bi ci boppam ku amul morom la waaye yàlla nag du dindi ci yaramam di ci bind nit mënul nekk kon nag bu nu yeboo muñ loolu rek mu jeex tàkk waaw bu ko defee ci biir loolu mu mel na yonent bi maamam yi wax naa leen at bu jot ma tuddal leen benn maamam waaye dafa wax ni nag su ngeen demee ba ci àddinaan bu leen ko jéggi te dafa di nitu mesure moo tax mu waxee noonu mais boo jéggee àddinaan itam ku mu am rek gàcce ngalam waaw kooku la yàlla ko may waaye nitu mesure boo ko mayee fukk mu jël juróom ya ca des doxale ko ci digganteem ak boromam ba xam naka la ciy def waaye ku ñu jox fukk nga jël fukk doo nit waaw waaw ku ñu jox fukk nga jël fukk doo nit waaw moo tax moom nitu mesure la woon loolu tax mu ni bu leen jéggi àddina waaw su ko defee ci biir loolu moom dafa sex ween rek ñu commencé di ko yar moom yonent bi dafa sex ween rek ñu commencé di ko yar ba mu fer ñu commencé di ko yar ba mu dëgër ñu commencé di ko yar ba mu mat góor ñu commencé di ko yar ba mu mën a liggéey ñu commencé di ko yar ba mu xëy am ñeent fukki at sunu borom soxla ko pour yónni ko ci nit ñi commencé yar ba ñu ko yaroon ñu ni moo baax moo ormal mag moo tabe moo teey moo mel nii moo mel naa sunu borom commencé ak moom di rocc ci jikko yooyu par benn di sànni di rocc ci jikko yooyu di sànni ndax amu ci benn bu tegu ci xaqiqa yépp ci àddala te benn par benn ñii moo fonk mag sunu borom ni ko fonkadil mag te mënu ko ndax fonk mag dafa jaxasoog deretam waaw fonk mag dafa jaxasoog deretam sunu borom ni ko fonkadil mag parce que mag mu ma weddi jarul ñu di ko wet waaw mënu ko ndax ku nekk ak la nga mën ndax mag ñépp ay waajuram lañu te ku ci ne sa pexe dafa bare waaw ndax danga koy teg ci rekk aada te dafay gaaw a bare su ko defee sunu borom di ko surveiller pour ñu dindi jikko caaxaan yépp ndax jikko aada yépp lu mu baax baax jikko caaxaan moo baax ak moo teey ak moo mel néeg moo fonk mag ñeeg dara du ci dëkk tappale rek jikko aada yépp jikko tappale la tappale waaw seetal lu gën a metti loolu ñeen fukki at nga dund ko li ñu saxal ci yow ñu ni daañu ko dindi ba mu set ndax itam cohabitation mënul nekk ci ñaari jikko bi xaqiqa jur ak jikko bi aada jur cohabitation mënu ci nekk sunu borom du ko nangu waaw moo tax mu yulli yépp bu ko nee saagal mag ñi mu bañ du ko mën te bu leen saagawul du leen ñeme te bu leen ñemewul du jàll bu ko defee sunu borom it comprendre ko jël saaga ba ci place am saaga mag ñi ba ñu tooy xepp
xam nga ku yàlla saagaal ku nga moo tax dafay saaga mag ñi ba ñu tooy xep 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 bu ko defee mag ñëpp jóg du ñu xam fu mu ne pour fayu ji ñu yem ci yonent bi rek saaga ko ba mu tooy xep waaw loolu de moo xew loolu de moo xew bu ko defee moom ñaari coono yëpp wàcc ci boppam waaw amul fu mu jëm waaw ndax ñi ko yar bàyyi nañu ko te yàlla nga ko taxaw bu deful li mu wax rek parce que yàlla soxlawul otage acteur la soxla waaw te aada otage lay joxe mais du joxe acteur waaw loolu mooy li ci ne ndax bu la bàjjen yaree ak tante ak nijaay ak bay tax ñu ngi wut ci yow lu ñu la moome te bu ñu la moomee rek ngay seen otage waaw te ku nekk otage yu bàjjen ak tante ak nijaay nekk otage yu société te ku nekk otage yu société di sa otage dara mën ko dindi waaw moo tax sunu borom bañ loolu bañ ko di ko dindi par benn bañ ko di ko bind par benn bu ko nee saagal mag ñi ñu bañ moom mu taxaw saagalee waaw bu ko defee moom la Maodo junj ni ah wax dëgg yàlla min ba'di sabbin waaw min ba'di sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfahu min idami waaw pexe amul parce que yàlla leen saaga te gisuñu ko kon nag yonent bi rek la ñu mën a saaga waaw ñu saaga ko ba mu tooy xeb waaw ba tax na mën nañ ci jële ni nañu wattandiku suñu najaay yi nañu wattandiku suñu bàyyi tëx yi nañu wattandiku suñu tànt yi ak suñu bàjjeen yi ci wàllu aada réew mi aada lekk na ko ba mu jeex takk leneen amu fi ba noppi nag koo gis mu ni la maa gën a yey ci yàlla ndax maa ngi ci diine ji mais loolu taxul nga nekk ci diine mënul nekk ndax itam sunu boroom dafa xund bi mu jaare la ko ci làmmiñu yonent bi ni ko wuy jur yi ñoo ma xañ doom yi bii yoon waxul ak doom yi de wuy jur yi la wax ni ñoo ko xañ doom yi waaw sunu boroom moom mer nag am procès ak chef de famille wax ni kullu mawlud yulad ala alfitrati salima thumma abawaa yuhawwidaane wa yunassiraane wa yumajjisaane waaw nee na ku juddu rek sell nga ba man ngay woteel à 100%. nee na way jur yi ñooy tricher naan la yow juif nga te man waxuma ni yow juif nga de ñoom ñoo ko wax di dugal ay pexe naan la lii la Muusa wax walla lii la Tawraat wax te dara du ci dëkk nee na bu ko defee ba lañ laa bàyyi boo matee góor bu ma amee ci yow 30% sax bare na nee na walla ñu ni la chrétien nga ni la lii la Isaa bëgg walla lii la Injil bëgg bu ko defee di la nax di dugal ay aada ci turu Injil di dugal ay aada ci turu Isaa ba nga xëy 100% yi ma amoon ci yow ma ñàkk ko bu baree ba bare ma am 30%. loolu la wax mu ni itam même animiste yi ci boobu situation la ñu nekk te kenn xamul lu tax mu boole ci animiste yi te reconnaîtreul animisme foofu la affaire bi nekk ñu ni lu tax loolu ñu ni parce que dafa bëgg a rawale li ñuy tuddee la dignité humaine waaye du caagi ni dafa cité diine bu mu nanguwul ni am na du caagi ni daf ko cité pour nangu ni am na déedéet waaye la dignité humaine moo nanguwul di jaamu garab waaw nanguwoo ko wax naa ko fi at ñu saaga ma ba ma tooy xepp waaw te dama waxoon duma ci génn waaw ñu dem ba parti bi di ma tontu parti Senghor ni may santaane wu ma ko de ma ni ko xam naa ko parce que ki ko doon weddi ma ni ko déggul tubaab déggul wolof waaw ma ni ko loolu moo ci nekk wante
la ma waxoon ayut dama wax ni guy du yàlla ba ñu di ko jaamu ma ni maydo du yàlla ba ñu di ko jaamu ma ni dex du yàlla ba ñu di ko jaamu ma ni bu ci nekk nag man nga ko jariñoo xam ni mbindeef la waaye du tax nag nga jàppe ko yàlla dem nañ ci ba léeg-léeg nit dessiné guy ñëw taf ko ci sama buntu kër ndax provocation rek ma xam ni Sénégal mel noonu ñoom dañu xaw tuuti du ñu janoog yow mu ko wax ak yow waaw dañu lay gannaaw waaw toujours nag noonu la ñuy dem waaw moo tax bu ñu nee croyant la ñu kenn du ko gëm waaw kenn du ko gëm ndax Sëriñ Babacar nee na même yàlla seen bakkan la ñuy topp ci yàlla waaye yàlla ci boppam duñ ko topp waaw teetal loolu te lu jafe la nit xàmme ko xam ni yow mii sa bakkan nga topp ci sa sëriñ mais toppaloo sa sëriñ waaw walla sa bakkan nga topp ci yàlla waaye toppaloo yàlla waaw waaw loolu lu jafe xàmme la waaw loolu lu jafe xàmme la moo tax daan na wax ni nee na seytaane li mu dajale ci yool ne kenn xamul na mu toll séddale na ci doomam yi ba ñu doyal li ci des xamul nu mu koy def xam nga fu mu ko jële ci nit ñi naan a'udhu billahi minash shaytaani rajim te ñoom ñoo yàqal seen bopp ba noppi di ko jiñ seytaane seytaane jël seen yoon mu jeex tàkk seetal loolu te moo am nag waaw moo tax góor gi daan wax ni su fekkee ni yow ki lay yàqal xaftaanu basin lay sol comme yow dafay tuuroo lit ko dañ comme yow dafay suuroo cuuraayu màkk comme yow nee na te yor yor lay jóg comme yow nee na nga wàcc fekk kooka dem ni seytaane yaa ma tooñ ne yàlla jël sa yool yépp jox ko seytaane dara nga ci pexe amu ci moo tax bu yàggul daje nañ ci daje bu rëy ca Rome maanaa laïc yi athée yi religieuse yi ñépp daje nañu ni dañu bëgg nag dëgg-dëgg jéem a relativiser l'importance de Lucifer maanaam dañu bëgg daal wane ni ndeke Iblis demewul noonu waaw waaye fekk na nun problème bi posé nañ ko boobaak ren juróom fukki at la waaw boobaak ren juróom fukki at la maa wax Sëriñ Aline Gueye ni ko bu la Iblis gana si woon nooy def mu ni ma fàtt ko waaw ma fàtt ko ndax ñett rek laa koy tere bu ko defee dootuma mën a lor sama sajaat sama kurus ak pot bi may naane waaw waaw yi ñett daal danaa ko nëbb ba du ko gis waaye danaa ko ganale ba xolam sedd nag wallaay pour wax la ni Iblis dangereux wul nit moo dangereux waaw parce que tant que nit collaboré wul ak Iblis du man dara du man dara moo tax nit ci boppam moo dangereux looloo tax yàlla bëgg jële yonent bi ci jikko mbokkam yi nag jéem a def ci moom jikko xaqiqa parce que jikko xaqiqa moo am solo te it mooy mën a saxal sa autonomie bala ngaa dugg ci communauté bi sinon jaru ko parce que bu fekkee loo sonn ci jaamu yàlla itam am na lu dox sa diggante ak yàlla jaru ko nag loolu mooy li nga xam ni moo nekk ñoom problème bu ñu posé fekk na fii ci suñu daara ju ñàkk fayda ji ñun posé nañ ko il y a une 50aine d'années yàlla xam na ko waaw pour wax la ni mag ñi ñu nekkaloon du ñu ne magu caaxaan mukk te it boolewuñ ko bëgg àdduna nag waaw ndax ñaar yi sëñ Babacar doon wax yépp ñoom mucc nañ ci dërëm ak daraja waaw ñoom mucc nañ ci wax dëgg yàlla waaw loolu moo tax tabarkal la sëñ Babacar jóge fi bàyyi fi ñi mu fi bàyyi ak ni ñu toll ci xam-xam ni ñu toll ci tariqa ñoom ñépp ma solo leen forop ñu takk seen ndigg topp ci man waaw toute une décennie waaw taxawuñu fen ku feebar rek ma yóbbu hôpital bu dee rek ma jullee waaw rek loolu ñu nangu ko
tabarkalla doxal ko ba tey. waaye teyit jamono dafa soppeeku coow li dafa bare léegi yonent bi waxal na yàlla dal ci kaw bàyyi ni ñooy tricher ba tax mu ñàkk doom yi te moom yitteem la mu bañ a ñàkk doom yi te bu jëkk dañ daan dal ci kaw doom ni ko toppil sa baay léegi yàlla procès la am ak waajur yi wane ni ñooy dugal di glisser ay aada di ko tuddee Muusa te du dëgg di glisser ay aada di ko tuddee Isa te du dëgg di glisser ay aada di ko tuddee guy gi walla dex gi walla may-maydo bi te du dëgg mu ni yonent bi dénoncé ko ba desalu ci dara mu ni ko na ngay def ak jullit yi nag boo leen dénoncé wul ñu ni da nga sectaire waaw rekk mu jeex takk